billahi bismillah inna waliyallah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokk yi tey de li ñuy jàllale dañu ko bëgg alterner mu nekk rajaz ak wesar dañuy bëgg mu tasaaroo fépp ni wesar. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa sallama taslima. Ku tedd ki de min yawmil ahadi gis naa ci mu wax ni malakanil baaxi kitaabahu bila shay'in min ad-durri wa humri qabila. Gis naa ko ci gis naa ci itam gënal même nga mu ne malakani zul ardi wa samaa'i fadlan yaduumu dahra zanamaa'i. moo tax ni ci barkeelu ci waxam yooyu ci bisu dimanche bi. bu ngeen gisee nuy wax ak a waxaat damunte ñàkk di tegale ay baat waaye di tegtaloo ci waxi ku tedd ki ci rafetal ndax loolooy maye barke. jàmm ji ñu bëgg suñu diggante na ñuy njëkkee rafetal ab diggante moo xam diggante buur ak baadoola wala sëriñ ak taalibe bu am kaala ak sëriñ ñaare ca bopp ba lay tege, kaala ak taalibe ca ndigg la lay tege. daanaka li ma bëgg a wax daa mënta doon lépp ay woy ndax da ko dul mën a doon. réew mi wax dëgg yàlla nanu seetaan delloo siwaat suñuy xel te takkuwaat. kilifa gi dafa bari yërmande lool léppam di yërmande. bu ñu tàmbalee rajas yi ñëw tuuti ci wesar xaj na tëjewaat ko rajas. ku ne xam ne nii Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa màndu te bari yërmande te ku ne xam ne am na ñu muy wax loo te ñami wax loo ak ñun ñëpp mu bari ñu yilif. waaye ab tool bu yaatoo am ñetti niveau, am lu ñuy tuddee joor, am lu ñuy tuddee deg joor, am lu ñuy tuddee sonjaan. kenn ku nekk ak saw sas. ñun sunu sas ci sonjaan bi la nekk, moo tax ñu yittewoo li ñuy tuddee daba ak li ñuy tuddee mën naa ne roq, ndax bu daba noppee ca kaw daba ca suuf daba la ca kaw roq la. dañuy soxla itam sémmiñ. lii kat a tax lu fas yéene ci li ñu ko tedd ki jàngal ñu dee leen nooyal seeni wax ak ci ku leen ko mën a jëmale te wax ji gën a màcc ci ñi nga xam ne ñoo amee nguur gi, tàmbalee ci njiit li ak ñi nga xam ne ñoom la ko bokkal. ñu koy ñaan moom président bi tax itam ñi nga xamante ne bii ñooy dogal
ginnaaw moom ab dogalam ci exécutif waaw ginnaaw dogalu justice ñi nga xam ne ñooy rey loi yi ak législatif ak ñoom ñëpp waaye ñi nga xamante ne bii mooy justice force armées intérieur ñett ñooñu bu waxtaanaat ak ñoom ci mbir yi lan mooy mën a tax jàmm am ndax itam nag ab dëkk la daa am yoon bu fa jëm ñetti yoon la rek yéene lu baax yéene ji moom yàlla moo koy xam waaye wax lu baax def lu baax kon mën nañoo yem ci ñaari yoon yi wax lu baax def lu baax ndax boo yéenee lu baaxul foo ko deful itam bàkkaar ba du bari nga yéenee lu baaxul ba noppi wax lu baax ñaari da koy lugg ndax innal xasanaati yuzhibna sayyiaati njiitu réew mi sama soppe la ku baax la waaye damay ñëw nag ndax jamono ju nekk ak la fay xew jamono ji ni ji lii xew ci mbirum Ousmane Sonko ak nguur gi ak réew mi rawatina jeunesse bi dëgg la am na ay gone yoo xam ne dañuy génn di tooñ ku leen deful dara ku deful kenn dara lu ci nekk am na ay taxawin yuñ ci war a taxawee waaye na njëkkee ci njiitu réew mi bu njëkkee ci njiitu réew mi rek wax ak ñooñu mu war a waxal ñu xool mbirum Ousmane fa mu tàmbalee ca bañ ko ràjjee fa mu tàmbalee di ko topp yi muy wax ak yi mu waxul ak yi xale yi yàq ak yi fi xew ak yëpp léegi ñu bari yëpp sànni gi fàtte lépp indi lu bees bu ko defee ñi war a wax ak Ousmane wax ak moom bu président bi defee loolu wax ak ñi mu war a waxal ñi mu ko bokkal ñu indi yërmande ku tedd ki laa wax de waxuma ñu indi yërmande constitution bi wala yërmande état bi nga xam ne dafa laye déedéet waxuma loolu waaw danoo am ku tedd ki nañ jël ci yërmandeem ji mën a tasaare nañ ci jël loolu moom kenn wërta am complexe am kenn wërta yoon tubaab nekku ci wax dëgg yàlla nañ jël yërmande ku tedd ki rek waaw feeñal yërmande rek waaw bu ko defee xale yi bañ a tee yëngu nun nag li ci sunu wàllu koñ bu mu mën a doon ak ci dëkk bu mu mën a doon quartier bu mu mën a doon ña fa nekk benn xale ya nga xam ne dañuy yàq am na yeneen xale yoo xam ne duñu yàq ñooñu nañuy gànnaayoo antalisi taxsimu man bi kax tasam inni bi kax tasamtu habli mu tasam nañ koy gànnaayoo ina la sanaat yuzhibna sayyiaati fi ñu toll nii mbir yi lu yomb a faj la ndax lenn lu nekk dafa am garab la koy faj a nga ca wet ga foo fekk xale bi def lu dul noonu ñeneen ñaar wala ñett yu ñoo xam ne luy def ñuy jàng xasaayid wala ñuy waaw wala ñuy def ay salawaat di jàng salaatu ala nabi ku tedd ki buy wax bëgg ngir yàlla ak bañ ngir yàlla ci sunu diggante ñun Sénégal yi taxul muy wax waaw ki weddi yàlla mbaa ki bañ yàlla waaw kooko tax muy wax waaye ku bëgg yàlla am kenn dudul am droit bañ ko ki bëgg yonent bi kenn du am droit bañ ko ki bëgg alxuraan kenn du am droit bañ ko ki bëgg Sëriñ Tuubaa noonu ki bëgg ku baax ko ne noonu kenn du am droit bañ ko man fi ñu toll su ma nee bañuma kenn dafa am fu ma ko teg ñëpp laa bëgg waaw bëgg na genn la waaye saytu gi ni ñu koy saytoo boo bëggee nit ngir yàlla wala ngir dara dafa am noo koy saytoo garab la xañ na ni ñu koy saytoo mooy ëpplante ci dimension yi ndax dimension yi ak niveau yi tolloowul ci nit ñi war a fana ba'du fawqa ba'di daraja te tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd ala kulli haal ñun ñooy yemale waaw ngir républicainement waaw dans le cadre de la citoyenneté mais yàlla yemalewul ñu ngi bind wax dëgg yàlla loolu moo tax waaw nañu may Ousmane jàmm Ousmane mayee jàmm gendarme yi am jàmm policier am jàmm mag ñi am jàmm ndaw ñi am jàmm maanaam mbir mu nekk da ngay dem ca buut ba garab boo ko daggee ba noppi te bëggoo buut des fa da ngay gas dindi buut ya waaw ñu toll nii wax dëgg yàlla
bu nu ree, bu nu nangu tubaab yi di nu ree, bu nu nangu voisin yi di ñu ree, ñi nu wër ñi nu séqal ay frontière bu nu ko nangu. yu yomba faj la du dara nañ indi yërmande ku tedd ki rek wasaare ko ci ñëpp wasalaam.